toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. mu ñëw Kaolack ci ngoon laa fi yegsi pour ñëw xool jafe-jafe yi nga xam ni population bi am nañ ko bi nga xamee ni diggante 6 heures du matin ak 11 heures ndox mi wàcc lu bari la ANACIM wax na ba wax ëpp na 75 millimètres loo xam ni fii wàcc na ci Kaolack loolu nag ndox la moo xam ni dañ ko daan gis xëy na ci mois d'août jëm septembre waaye ren première pluie rek moom moo wàcc mu xaw a bett nag ñu bari bett communes yi bett population yi surtout waaye bi ma ñëwee itam c'était pour ñëw ànd ak ñi ñu war a àndal acteurs yi dem nañu seeti aussi population bi dugg ci biir kër yi ànd ak ñoom pour masawu leen ci lii leen dal ñun ñëpp la dal sénégalais yëpp la dal am na ay jafe-jafe naam ci yeneeni gox ci réew mi yoo xam ne ndox mu bari wàcc na fa yàlla def na nag Kaolack gi laa mënoon ñëw bi ma fi ñëwee itam dafa mel ni dem naa fépp mais li may bëgg rek wax ñëpp mooy lii ñu gis jafe-jafe yi fépp fu ñu ko gis dama woo service yëpp ñu bokk taxaw ñu wut solution pour nu ñuy régler loolu ba ndox mi dem fii ñu nekk rek gis nañu ndox mu bari fii fépp fu ñu jaar même chose waaye dañuy fexe ba am ay solution yoo xam ne mooy wàññi jafe-jafe bi nga xam ne population bi moo ngi ci parce que loolu mooy suñu urgence nit bu nekkee ci ay jafe-jafe da nga koy teggil jafe-jafe bi fépp foo xam ni itam habituellement pompage lañ fa daan def sapeur pompier yokk na ay moyens pour wax leen ni vraiment lépp lu ñu mën a def sur l'urgence loolu la ñuy def yàlla nag def na bi ñu fi ñëwee dañu waxoon ni nawet bi daanaka jotoon na ba noppi li ñu waroon def pour saafara définitivement problème mu inondation xëju fi woon pour nga mën ko def maanaam def réseau d'assainissement yu mag yi canaliser assainir quartier yi loolu xëju fi ci ñaari weer dañu ne woon population bi dinañu def nag kéemtalaay kattan pour que lépp lu ñu mën a wàññi te ku xam Kaolack bari na ay gox yoo xam ne ba ñu fa jaaree wow na amul ndox loolu ñu ngi ciy rafetlu xëy na liggéey bi ñu fi jot a def indi na loolu. boo gisee ma dagg lépp lu ma nekkoon ñëw fii ba heure bi c'est pour wan leen ni fépp fu ngeen nekk état bi dina ñëw indi moyens yi ngeen amul ñu indi ko pour que ñu dimbale suñu askan ba ñu jàll nawet bii. Je suis venu à Kaolack très rapidement. Quand j'ai appris ce qui s'y est passé aussi dans beaucoup d'autres villes du pays, avec ces fortes pluies qui se sont abattues ce matin, entre 6 heures du matin et 11 heures, 12 heures, il y a des quantités énormes d'eau qui sont tombées, qui ont presque surpris beaucoup de populations. Ici à Kaolack, on indique que les pluies ont dépassé 75 millimètres sur ce laps de temps aussi court et il y a même une intensité entre 10 heures et 11 heures où il y a eu presque sur les 75 et quelques 58 millimètres qui sont tombés en une seule fois. Et ça, même dans les zones où il y a des canaux, il y a des réseaux, c'est très lourd à supporter par les réseaux. Mais là où il n'y en a pas, évidemment, l'eau va stagner pendant un moment et c'est ce qui est arrivé. Et l'eau est rentrée dans beaucoup de quartiers. Malheureusement, il y a certains exutoires naturels sont obstrués et l'eau n'a pas pu couler par les voies naturelles et partir parce que certaines canalisations ont été obstruées par l'action humaine, malheureusement avec des déchets qui ont été déversés. Ce qu'on voudrait faire, c'est qu'on travaille sur ces actions d'urgence. Les problèmes qui restent sont identifiés. Nous allons accélérer le travail dès ce soir et demain matin. On y va pour faire venir des engins qui vont renforcer le curage et aussi creuser davantage les bassins. Mais continuer aussi le pompage. Nous allons nous doter de plus d'électropompes pour que dans des quartiers comme ça où les familles sont dans des eaux, on puisse pomper rapidement pour évacuer et au moins soulager ces familles. Si on couple ça avec les tranchées drainantes vers les exutoires et les bassins, ça va soulager. Et c'est comme ça qu'on va le faire pendant tout l'hivernage. Je leur avais dit et j'avais promis qu'on ne peut pas résoudre les problèmes d'inondation cette année. Ce sont des problèmes qui sont là depuis très longtemps. Les causes n'ont pas pu être réglées en 2 ou 3 mois, ce n'est pas possible. Et j'avais dit, je ne promettrai jamais qu'il n'y aura pas d'inondation. Je l'ai dit à Kaolack, je l'ai dit partout dans le pays. Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.